asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk ñuy topp ci internet ba rawatina ci seen chaîne ba muy Serigne Djily TV mbokk ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari na ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént lu mel ni jat jat nag baat bu yàgg la yàgg jëfandikoo ci wàllu wolof mel na ne boo koy jàngat ci xam-xam bu yaatu la xanaa daal nañ ci may ci kanam tuuti rek ay gént waaye li ñuy tudde al azima boo koy jàngat ci arab moom ngay wax wala al azaim bokkul nag ak azima bi nga xam ne ci bu dee ci wàllu fiq al azimatu wal ruqs loolu day tegtale baatu cosaan bi masalan al qasdul muakkad maanaam mooy atte sharia boo xam ne atte bu ñu dogu la mooy sifatun lil xukm al muakkad bi dalilin shar'i mooy atte boo xam ne dañ ko atte bu dogu moo xam ci atte bil fi'li aw tark ci wàll gi muy ar ruqsa te mooy hiya sifatul xukmi thabit ala xilaafin dalilin shar'i li mu'aarid rajih masalan boo ne woon woor weeru koor ci sharia atte bu ñu dogu la maanaam azimatun muakkad fi shara bu dee ñàkk woor wala dog ci weeru koor nga xam ne dañ ko may ki nga xam ne dafa tukki bu mu war a doge wala ki nga xam ne dafa feebar boo xam ne kooram du ko attan muy ar ruxsa loolu ruxsa lañ koy tuddee ba tey boo ñëwoon ci luñ aaye masalan loo xam ne dañ ko araamal masalan lekk medd ak yu mel noonu loolu atteb sharia la boo xam ne atte bu ñu dogu la waaye may nañ ko ki nga xam ne dafay egg ci loru ci ba nga xam ne bu ko jëfandikoowul faatu muy ruxsa ci wàllu googu kon al azima ci wàllu googu dana ko doon bu dee ci sharia waaye bu dee ci al azaim yi nga xam ne day jëm ci wàllu faj wala azaim ruhiya aw azaim ilajiya yooyu bokk na ci lu ngay tudde barhut wala ngay tudde ko asmaul jaljalutiya wala muy asmaul tahatil ak yu baree bari yooyu yëpp day dugg ci al azaim wala bokk ci suñu wàll gi ñu xam mooy lu mel ni ay jat muy baaj yoo xam ne dañ ko ràbbale léeg-léeg ñu ràbbale ko dugal ci alquran wala sax léeg-léeg ñu ràbbale ko ci ràbbale goo xam ne ay arafi alquran lay doon wala ñu ràbbale ko ci lu mel ni làkk abraniya wala ñu ràbbale ko ci yeneen làkk yi nga xam wala sax ñu ràbbale ko ci waxi wolof wala pël wala bambara joola séeréer ak làkk yëpp ci àddina ndax xam-xamu jat moom foo dem am na fa làkk yëpp am na fa wala sax léeg-léeg ñu boole pël ak wolof wala pël ak bambara wala pël ak séeréer ak yu mel noonu waaw ñu bari nag dañuy jàpp ne waxi jinne la waaye am na ci loo xam ne xam-xamu jinne la bari na ci am na ci loo xam ne ilham nañ la koy jox masalan lu mel ni rawxaan léeg-léeg mën na laa feeñu wax la loo xam ne ay baat yoo xam ne doo ko mës a dégg fenn benn ci yoo xam ne ci ay nit yàlla lay jóge munoo wax ne baatum arab la munoo wax benn làkk la yu mel noonu day am wala bokk lu mel ni nga dugg xalwa wala lu mel ni nga tëdd ñu wal la ko bindal la ko ci asamaan si nga gis ko ay baat yoo xam ne munoo xam lu mu doon yooyu yëpp mën nañ ko dugal ci al azaim te boo ko yaatalee mooy jat bu dee jat nag yi nga xam ne mag ñi dañ naan daanañ ko jëfandikoo moom it lu yéeme la ci wàllu faj te gaaw ci lool am na ci xeeti jat yu siiw nag yoo xam ne mag ñi daanañ ko jëfandikoo yu yéeme lu mel ni jooraake ci wàllu muslaay ci wàllu kaaraange ak ci wàllu faj booy xool tàmbali bi dalay wax bismillahi jooraake rahmaanu jooraake rahiimi jooraake ak beneen jat gu ñuy wax kumba saara moom it muy jat gu yéeme nga xam ne boo ko jàngee tëdd sax da ngay gis ay kuyel jinne ak ay kuyel rawaan yoo xam ne ñooy ëpp mbër ñoom ngay gis muy kumba saara tili yaali ma awlu yaale awla bula baali awla banta baale si maale tooke jat gu gudd la wala baabu siraaj yi nga xam ne mag ñi daanañ ko faje lu baree bari wala bëgg nit jëfur nga xam ne danga koy jàng def ko ci kaas nga xam ne dañ koy jàng def ko ci fi nit ñi di naane nga xam ne ko ci naan rek bu fekkee sotoo da nga wax wala boog nga bëgg a wax loo ko xam ne
jinnee ko sadd wala dëmm ko jàpp ba mënta wax ñu téye làmmiñ wi nga bëgg ko wax loolu yëpp daanañ jëfandikoo lu mel ni ay jat. bu fekkee da nga ñëw ci wàllu gént gi nag su fekkee da nga gént di jat dara moo xam rab lay doon wut si la wala nit yuy naaw wala yu mel noonu mu wut si la ci biir gént nga gént di jat ba mu dem wala ba mu wëlbatiku wala ba mu nooy ak yu mel noonu loolu benn gàllaaj da koy def moo xam loo takk la wala loo sangoo da koy def. bu dee da nga gént nag gis ku taxaw sa buntu kër wala taxaw sax sa buntu néeg di jat ba ko dugg loolu mën naa nekk barab boobu barab bu am gàllaaj la. bu ko defee nag am jinne wala lu mel ne saytaane bëgg a toj gàllaaj gi ndax ñoom dañuy tojtal la ñoom xam-xam mën ngaa kii gàllaaj ba noppi gàllaaj gi boo ko wutalul kii ba noppi mën nañ koo ñëw toj ko yàqu ko loolu mel ni jinne ak rab da koy def ndax ñoom it dañoo am seen xam-xamu bopp. lu mel noonu ba tey bu fekkoon ne da nga gént sa doom am ku koy jat loolu lu mel ni jinne da koy def bu fekkee bëgg na la dugg wala mu bëgg a dugg kenn ci sa njaboot. bu fekkoon ne da nga doon listixaar barab nga gént gis kuy jat di tifli benn dañ lay misaal de la xamal ne barab ba am na ay def-def wala boog mu am ay jinne yu fa dëkk maanaam daal am na ay gàllankoor te waxoon naa la ba tàyyi al jaaru xabla daari da ngay xam njëkk ña ngay dëkkal foofee laata nga fay dem di fa dëkk. loolu nag day feeñ ci saaxir xam ña ngay dëkkal ci saaxir ak xam ña ngay dëkkal ci baatin loolu it baatin bi da ci am solo lool ndax mooy tax yu baree bari du la bett ak it doo fa am benn gàllankoor ak it nga xamit fa nga jëm la nga fay fekk lan la doon yooyu da ci am solo lool. xam naa incha allah dana dikkaat ak yow sax ci gën koo yaatal wàllu jot moom it ndax xam-xam bu yéeme la bu am njëriñ lool la sax waaye loolu ci beneen jotaay lay doon incha allah. kon mbokk mi doon nañ leen indiloon tey jii ci wàllu gént jot ci tënk rek ñu lay fàttali na ngay wéy di abonné ci chaîne bi di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati bokk na ci li